Coucou, hello méga, mais Samy c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne tey animateurs yi laay wax ak animatrices yi. Gis nga ku ci bàyyiwul jóge ci télé dem ci beneen télé di xas beneen télé ba naan fii la mburu mi tàngeek fii la ginaar yi ñoreek fii la xar yi baaxeek dugg na fii génn na fii tàmm ngeen bu ngeen jógee ci kër ba dellu ci kër di yàq borom kër ga ngeen jóge tànk bàyyiwu leen loolu du ngeen jug ñu di leen toroxal du ngeen jug ci ñu leen toroxal ndax télé boo jugee télé booboo tax ñëpp xam la boo fa jugee nag dem ci beneen télé jarul ngay xarab télé ba nga jugee saa yoo ko defee rek yàlla daal di la koy won yéen du ngeen bàyyi loolu yéen sénégalais yi yéen daal fu ngeen jugee rek ba dem ci feneen rek di xarab ñooñu ak di leen sànni ay baat ak ay kàddu yu ñaaw ak naan fii la mburu mi tàngeek ginaar yi fii la ñoreek xar yi fii la baaxeek muus yi fii la ñu ñeewee du ngeen bàyyi loolu yéen animateurs yi yéen laay wax animateurs yi ak animatrices yi tàmm ngeen lu bon te am jikko ju bon fu ngeen jóge ba dem feneen di xas ñeneen ñi goree di baaxul nit dangay gore boo goree dee nag yàlla won la ne xaar ma ñëw maa ngi ñëw daal di lay won boppam bu ko defee nga génn naan ñeew dugg na fi génn na fi yaa tey samay chronique ci loolu la doon wax I love you so much thank you